يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره، يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره، يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره، يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره. صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكرته المقدمات ربيا، وهو الذي سميته بالبدء يا من قبلت بسماك بدء، يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون ضير غيره. صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا، وهو الذي سميت بالبحاء والآل وصحب بلا انتحاء، وكن معيذني بحق الحذبلة وانشر علينا بركات البسملة، وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلمين، وهو الذي ثماته مضيء والآل والصحب ومن يضيء، وانشر علي بركات الفاتحة واجعل قلامي خير باب فاتحة، وصل يا رحيم ولتسلما على الذي به كفرت الظلمات، وهو الذي سميت به ضيائي والآل وصحب ذوي الحياء، وانشر علي بركات البقرة يا من يوجه لغيري سقرا وغيرها من كل باب النار والقذي والقثران والشنار. وصلي يا ملك ولتسلمي على الذي بشرته بقلمي، وهو الذي دميته بالملجأ والآل والعذاب وشكر لجئيم، وانصر علي بركات آلي إمران في الحال وفي المال بغير آفة وغير كدر، يا ذا القضاء والوراء والقدر. وصلي يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة العلوم، وهو الذي سميت بالشفاء والآل وصحب ذوي الوفاء، ولي أب بسورة النساء كونك لي في الصبح والمساء وبركات الليل والنهار بلا تغرر ولا انتحار، وعصمة من الأذى ولتشكر هذا النظام ولتنور فكري. وصل يا سلام ولتسلمي على الذي به فككت ولمي، وهو المسمى صاحب الرداء والآل والصحب المذين دائي، وانشر علي بركات المائدة واجعل حياتي يا شكور فائدة. وصلي يا مؤمن بالتسليم على نبي الله ذي التحليم، وهو المسمى صاحب اللواء والآل وصحب على استواء،
ولي أبي بسورة الأنحام كونك لي بالجود والإنحام وصل بتسليم يا محيمن على الذي بعد دعاء يحيمن وصل بتسليم يا محيمن على الذي بعد دعاء يؤمن الأنبياء أي رئيس جميعهم وأمة غر رؤوس وآله وصحبه والمؤمنين والمؤمنات يا حبيب المذعنين وليقلد مننا الأشراف وغيرهم بصورة الأحراف واكتب لأفضل الورى المختار مني منى تدوم في استتاري وصل يا عزيز ولتسلما على الذي فاق الكرام حلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii tey ci barabu Cheikh Saliou Mbacké ànd ak site bi ñuy wax Asna TV ci barabu Cheikh Saliou Mbacké mu mel ni nag tey dañoo ñëwoon ci fondation Taysiroul Assir soppe Serigne Saliou mu mel ni kat tey dafa nekk bisu Laylatul Qadr waa Asna TV ñëwoon fi tey doon xool ci bis bi nan la ko mbokki taalibe yi doon doxee mu mel ni kat dañoo taxaw ak ñenn ci jëwriñ yi ñu koy wax jëwriñ Serigne Saliou Mboup mu mel ni kat ñu ngi koy wax kat programme tey bi nga xam ne mooy nekk bisab tey bi bisub Laylatul Qadr bi nan lañ dundalee bis bi ak nan lañ ko commencé kon nag jëwriñ Serigne Saliou bisimilah ñoo ngi lay jëbal kaddu bi. ok jërëjëf maa ngi leen siyaare baax di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ak ànd bi jërëjëf sëñ Modou di nuyu waa site bi bu baax a baax mel ne liggéey bi leen fi bàyyi rek mooy liggéey Serigne Saliou rawatina ci guddi gi nga xam ne Serigne Saliou kenn ko ne xam ne ni mu ko daan dundalee ci ay berne ak njàngum alxuraan njàngum xasida kenn ko ne xam ne ne jàng na fi ay alxuraan ak i xasida kon ne ko Serigne Saliou daan dundalee ndax daan bokk na ci lim daan wax naan yamale guddi gi yu mel ni guddi gi wala guddi gàmmu yamale ko genn guddi gu ko jiitu wala gu ko mujj dara àdduna jëru ko loolu moo tax ñuy sonn suñu kéemtalaay kàttan ci lépp loo xam ne lu Serigne Saliou daan suuxat la daan ko jëmale kanam daan liggéeyal Serigne Saliou loo xam ne lu mu daan liggéeyal Serigne Touba la ci liggéey bi moo tax ñi sonn ci liggéey bi nii moo war a ñi defar ay berne wàcce ay kaamil jàng ay xasida loolu lépp ngi defal ko ngi jëmi Serigne Saliou waaye def ko ngi jëmi guddi gi mel ni liñ fi dajale nag mooy comme li mu waxoon rek ñu bokk pas-pas ñoo mën a ànd loolu nag moo la boole lii lépp moo tax ñi ànd di xàccandoo di dóorandoo ndax loolu mooy doxal ànd bi doxal ab liggéey bi mbooloo mépp ñee fi gis ni maam jëfal Serigne Saliou rek moo na fi dajale kon loolu rek la waa Asna TV ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafet bu baax ba di xam ne loolu rek moo na bàyyi ci liggéey bi muy jëfal Serigne Saliou moom mi nga xam ne moo daan jëfal Seexul Xadim ndax yaakaar naa képp ku ko jëfal dëgg Serigne Saliou kon ñoo ngi ci woo mboolem koo xam ne muy am yéene liggéey Serigne Saliou te yàlla rek tax ñoo ngi ci woo waaleykum salaam wa rahmatullah. macha allah jëwriñ Serigne Saliou kaddu yi am na solo lool kon bu ko defee ñu ànd ak waa Asna TV fas yéene xoolaat yeneen programme yi nga xam ne moom moo am ci guddi Laylatul Qadr bi. وليحب بحق يوسف المنى بلا رحب صل وسلم يا مصور على الذي بي أتى التصور منك هو النور الذي لا يطفأ والآل وصحب وذد ما يطفئ. mu mel ni mbokki taalibe yi ni ñu ko waxee ci guddi Laylatul Qadr ànd koog site bi nga xam ne moom la ñuy wax Asna TV mu ñëwoon fii ci barabu Cheikh Saliou Mbacké seet waa fondation Taysiroul Assir mu mel ni kat ñu jógee ci jëwriñ Serigne Saliou Mboup dañoo seet si ki nga xam ne moo nekk jëwriñu organisation muy jëwriñ Cheikh Wade moom kat ñëw nañ ñu laaj ko kii nga xam ne mooy programme liggéey bi ak moom noonu la ko taxawalee ba liggéey bi agsi fii ak ku ne xam ne bu ñu liggéey kat dañ ñaan organisation kon nag jëwriñ Cheikh Wade ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jëbal kàddu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ziare mbokki taalibe yi waa groupe Asna TV ñu ngi leen di ziare bu baax a baax
di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ñaan sunu borom def leen jàmmi tey ak ëllëg ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Salih di rafetlu bu baax a baax nii ngeen àndee ak ñun liggéey bi yal na Serigne bi kattanal leen te dëgëral leen ba fépp fu ngeen am yéene yi àggale fa liggéey bi rek sunu borom defal leen ci lu koy njor ci barkeb Serigne Salih waaw Baye Modou xam naa foofu nga daanle rek foofu laay jëlee muy ci wàllum organisation ndax organisation dañoo nekk ay membres yu jàmbaare lool wax dëgg yàlla nekk ñoo nga xam ne ñuy xàccandoo lan ñuy dóorandoo lan itam kenn doo xaar sa morom ci lenn loo nga xam ne luy suuxee liggéey bi la ñu ànd ci ak ay jëriñu yu jàmbaare lool tey moo waraloon ñu taxaw bis bi nii teel nañ fee ñëw lool ci suba jàpp fi li ñuy wax ay place primère fi sa seen ndox yeeg ak jumtukaay yi war a ñëw boobu ba léegi ñu ngi fi te kenn xàddiwul kon loolu ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax di ñaan yéen gi ñu am ci liggéey bi ak ci daara ji sunu borom mot na loolee ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Salih macha allah jëruñ Cheikh Wade mi nga xam ne moom moo yor jëwriñ organisation kon bu ko defee mbokki prestateurs yi dañuy fas yéene ànd ak yéen rek ànd ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ international di Soxna Ndeye Thioune mbokki prestateurs yi ni ngeen ko waxee woon ànd ak waa Asna TV ci barabu Cheikh Saliou Mbacké noonu lañ koy fas yéene continuer wéyal liggéey bi mu mel ni kat comme ni ñu leen ko waxee woon jëwriñ international muy jëwriñ Soxna Ndeye Thioune ñi ngi taxaw ak moom fii ci barabu Cheikh Saliou Mbacké moo am loo xam ne bëgg nañ mu indiñ ci ay leeral ci programme bi nga xam ne bu ñu ñëwee programme mu Laylatul Qadr kat dañuy jëwriñ kon nag Soxna Ndeye ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar te di la jox sa wàccuwaay. asalaamaaleykum ñu ngi ziar mbokki taalibe yi bu baax a baax rawatina mbokki Taysiroul Assir yi di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay sëñ Modou ñoo ngi lay fay bu baax a baax waa li nga xamante ne si moo di programme Laylatul Qadr bi nga xam ne moom lañ doon amal ci le 4 avril bi ñuy wax ni dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim te it génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin wax fa dëgg yàlla ndax liñ doon bëgg lépp saa borom defal nañ ko ci. Soxna Ndeye am na solo lool waaye Soxna Ndeye dafa am kàddu yoo xam ne bi nga ko bëggoon a xam ci programme liggéey bi nga xam ne moo la fondation Taysiroul Assir fi mu commencé liggéey bi ak fi mu agsi fii bëggoon nañ yow mi nga xam ne kat yaa jëwriñ international ci biir fondation bi te ku nekk ku ne jëwriñ xam ne jëwriñ bu diis la ci biir ndax boobu ba nga ba nga tàmbalee boobu nag ak fi nga agsi nii bëggoon nañoo xam daara ji bi muy tàmbalee Laylatul Qadr gi nan la ko tàmbalee woon. waa sëñ Modou waa liñ naan liggéeyal Serigne Touba bi amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am tey jëf jël la loo ci jëf lu nekk rek doo ko jël lu waay jëf lu nekk tamit di nga ko ci fekk macha allah biñ dooree Laylatul Qadr gi ci sunu première édition macha allah liñ ci doon bëgg yëpp ay ndogu lañ ñëwoon pour programmer ko ci def ko ci bi saa borom dëgalee bañ ñëw fii ndogu yi nga xamante ne si ne amaloon nañ ko fii biñ paree dañoo foog ni ñun ñibbi moo ñu dese mais yàlla dañu ci defal tawfeex goo xamante ne si ni ay ndogu rek lañ ci programme mooy yàlla def nañu ñu ay reer fekk ñu fi ay xéewali reer fekk ñu fi fi kulli shay'in wa min al jafaa'at wa salli ya fatan wal tusallima على الذي كفيتني من ظلما أدل بجاهه وقت للأمان ولسواي ينتحي ضيق زمان وهو المنيب والقريب والرقيب وهو المجيب والمجاب والنقيب وآله وصحبه وكل بسورة الكهف ونور كل وصل بالتسليم يا فتاه على الذي سماته المفتاح المستجيب الندب وهو صاحب